salaamaaleykum. Wallaay Achim damay xëy ci suba dégg information ñu ne université UGB la kay dañ fay tere bin fer maanaam ay ñoom cristal ak ay ñoom fer yu kacc yooyu di kacc gone yi daan def daal mu rafet ba dee yow dañ koy tere UGB loolu di am ngeen ci droit ndax col la goo xam ne daanaka xawta silwisi ci gis ci bitti daal xawta silwisi waaye tamit lu toll ne université buñ jëlee mesure bu toll noonu damaa yaakaar dañ koo jël parce que daa nekk luy tere gone yi am xam-xam wala ñu jàng na mu waree wallaay Achim ba tax na je vais me permettre de dire que di toog di xalaat di saytu yu ñàkk fayda yooyu ay bin nag yooyu ba koy tere day fexe xool lay tere gone yi am xam-xam ñu tere ko moo gënoon. bokk na ci lu ci mel ne politique ba ñu dugal ci université yi yépp wallaay Achim université yi bokk na ci li leen tàddeel politique la ndax damaa xam ne am na ci étudiants yoo xam ne politique moo leen tax a jóg bu xat ga ne lay buñ nee xawma yooyu seen association yooyu ñuy def am na problème ñu dugg génnee ñëpp perturber ñëpp organiser ay tànn bi lu ne grâce à la politique ay hommes politique di leen financer. beneen ba ca des professeurs yoo xam ne amuñu jot étudiants yi wallaay Achim amuñu seen jot ndax politique donc benn bi ñu war a njëkk a tere gu am solo mooy politique ci biir université yi. deuxième bi chose mooy la tax gone yee di déconcentré wu duñ jàng maanaam mooy fexe ba réew mi amaat stabilité bañ a nekk ci fitna tant que réew maa ngi ci fitna gone yi duñ am jotu jàng waxuma université waaye gone yii ci crèche yi ñuy doog a juddu sax duñ am jàmm. bu ko defee ñëw dem ba décider tere loolu nañ wax ak ñi nga xam ne ñoo yor réew mi alerté leen ñoo génn honnêtement wax ak ñoom waxi ku am xel na leen réew mi kat faaw ñu delloo ko ci stabilité pour que ñii di jàng mën a ubbi jàng ba mën a am xam-xam. dégg nga ñetteel ba chose mooy ñu jox leen di leen topp te jox leen seen àq ak seen yelleef dëkkal leen fu baax di leen jox lekk gu baax di leen fay seen li nga xam ne si moom lañ leen amee mu seeni bourse à temps te aussi nag vraiment respecté leen jox leen àq ak yelleef comme ni ñu koy defee ci yeneen réew yëpp. lii mooy tax gone yi mën a concentré wu jàng seen jàng ni mu waree maa pas du tere ay bin terewut a jàng kenn. waaw loolu nag moom mesure la boo xam ne maa ngi koy rafetlu parce que bin silvissé wu ci fépp Sénégal gépp lañ ko war a tere waaye ci université yi y a plus urgent que de tere ay bin dégg ngeen na UGB 14 berger autant pour moi moom la ñoo xare mu rek yaay